Sadio boobu lii amagul kon ñun duñ ay dof ñu ngi suivre actualité yi xam nañ li xew kon boo ñëwee fii na da ngaa bëgg a ànd ak monsieur le maire Diomaye Diaw non seulement ñu defar suñu assemblée ba nga xamal li yàq ci réew mi yëpp fa lañ ko sosee kon dañuy jox loxo 100% jàppale leen 100% may wax jigéen ñi ak ndaw ñi bu leen dof am na benn parti bu nekk gauche ñu di leen tuddee coalition Bokk Tas Yaakaar bi nekk Sadio nag coalition ànd miin tey sos lañ ko tuddee parce que ñoom ci loolu lañ déparé coalition miin tey sos nag mun tasu lib sa fii ci Sadio parce que ñi ko duma woon mi ngi fi ci jógee wuñu fi te duma yi day gën a métti day gën a leer kon bu ngeen tëddee nelaw leen li ngeen fàttali rek mooy ak lu mën a xew na ngeen xam ne commune bu Sadio ay doomam màgg nañ ay doomam dañoo firndeeku ngir jël ko en main taxawu ko tabax ko ba mu nekk Sadio bu bees ki ci àndal am na fulla am na fayda am na jom te yéen xam ngeen ci dara ndax fulla ak fayda rek la ànd ak yéen mooy monsieur le maire Diomaye Diaw ji ko ngeen mu nekk mu andi mu am ñu ni fii ci dëkk bi kon su ngeen fi ñëwaatee na da ngeen a bëgg mu nooy ngeen demee ne seen xel dal xam ne dafay nooy ner parce que dana ñoom dóor ba mel ni mbàccum gerte xam nga mbëtt dafa ñëw lu métti boo ko dóoree ci yaram bi lu mu gàtt gàtt mu diree ko lii yow dóor leen ci bopp bi ne bopp bi toj dóor leen ci bopp bi damaa bëgg 100% monsieur le maire liñ ko defoon fii fàttewu ko bureau yi nekk Sadio amul benn bureau boo xam ne gagné na ko fi kon nag yaakaar naa su ñëwaatee dóor yi day gën a métti day gën a tar ñu ngi leen di wax ne leen yéen ñu jógee ci village yi ngeen gën a dëgëral seen taxawaay ngeen gën a yokku cere dolli ñeex xam ne li ñuy may respect li ñuy jox gëdd ñun xam nañ ko li tax Macky Sall ñun ñu tere koo nelaw ñun xam nañ ko mooy perte gi mu perte commune bu Sadio te xam ne ñi ko ko xañ mooy jeunesse bu Sadio looloo ko teree nelaw ñi ngeen dégg fii ñuy coow ñëpp Macky Sall soxla wu leen de Macky Sall wëru leen de Macky Sall monsieur le maire Diomaye Diaw lay wër ci moom la bëgg a jot te ci yéen la des su dugal mel na ni mbàccam gerte bu suwee da koy woon néegam wax ko la Sadio luy soxla ma def ko kon nag bu leen benn nax bulletin bu baax baa ngi nii jeune bi képp koo xam ne fii Sénégal jàppale monsieur le maire Diomaye Diaw ak coalition Yewwi Askan Wi ak Wallu bulletin bi ngi ñu dugal yéen xam ngeen ni ngeen koy defe xam ngeen ni ngeen di dóoree beneen bi ci des mooy ñu ngi bëgg a rey nit ñi ak Ablaye Wade yaakaar naa ne ci élection locale yi dañ doon wax Sonko di leen bëgg a rey xam nañ ne boobu mënut a jàll parce que si ngeen leen duma tey fàtte nañ Sonko ñun ci Ablaye Wade ñu leen di wax ne leen Ablaye Wade li yëngal Macky Sadio dañ xam ne ndaw ñi ñoo teg seen tànk ci dëkk ñoo mën a defar dëkk bi Macky Sadio ñëw ànd ak gone yi teg fi monsieur le maire Diomaye Diaw fàlli fi fi nekkoon loolu moo yëngal Ablaye Wade ba mu ñëw ci coalition Yewwi Askan Wi ànd ak salaat yi kon nag bu leen néew am leen fi ngeen teg seen tànk fa ngeen jeexaat fa nga fa rek doon delloo fa sa loxo fa ngeen ko bàccoon bàcciwaat leen ko fa ñu ngi leen di sant di leen gërëm di leen ñaanal jàmm ñoo ngeen ci jàmm yàlla ngeen delluwaat ci jàmm monsieur le maire Diomaye Diaw boo tëddee na nga nelaw parce que ay gànnaar